ñu ngi leen nuyu bu baax a waaw maa ngi leen di fay naturellement comme ni ngeen ko gisee ak actualité bi ni mu demee ku ñëw fii rek xam nga ne il est venu pour montrer sa solidarité à notre frère Abdou Nguer won ko ne ci lu mu nekk nii ñu ngi ko ciy encouragé mais aussi ñu ko ciy félicité yaakaar naa toll nañ ci jamono boo xam ne ku wuy ñu yoon félicitation lañ la war a wax ndax li fi ne ñëpp xam nañ ko donc loolu moo nekk sama teewaay tey donc mu ñëwoon pour encourager ko bon waxtaan un peu ak aussi avocat yi nga xam ne ñoom la nekkal donc loolu c'est tout à fait naturel et normal yaakaar naa sénégalais amal na ko moromam jullit aussi amal na ko moromam loolu rek moo ñu fi andi woon. la ñu mën a am ci biir comme yaa nga jóge ci biir lan la ñu mën a am ci biir. waaw non loolu mënu ma ci sori l'essentiel li am solo rek mooy moom mu gis ci sama teewaay loolu moom ma gënoon soxal yaa ngi dégg mbiru dossier nag xam nga loolu dafa am yoon nu muy fonctionner donc man mi sax tuuti naa si ñu may expliquer ni mu demee voilà mais li am solo rek mooy ma xam ne mu ngi ci jàmm yaa ngi dégg mu ngi ci salaam vraiment amul benn difficulté donc nag ñu koy encouragé di yam yaakaar tamit nañ ko libéré su yàggul jën nga diggante ak gisante ak avocat bi. non moom laa la expliqué xam nga li am solo quand même c'était venir témoigner ma solidarité envers Abdou Nguer voilà wan ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu nekk ay conseils voilà que ne Pape Malick en tout cas est avec eux ñu encouragé ko félicité ko comme ni mu ko waxee loolu moo am solo ci yow. waaw non mais man xam nga ne ñëpp ñu am jafe-jafe muy ñu ma bokkal parti ak ñëpp lii dañ ko yàgg def ça c'est une tradition à la limite pour nous parce que ñëpp xam nañu ne actuellement ñu sommes en sursis ndax ñi ñu jàkkaar loolu ñi ñëpp xam nañu seen comportement ñëpp xam nañu seen jalgati yoon ñëpp xam nañu seen jaay doole moo tax nag yaakaar naa li ma def nii ñëpp dañ ko war a def yéen ñi journalistes sax war ngeen ko def ndax seeni moroomu journaliste ñu ngi ci biir voilà donc nous tous en tant que sénégalais am nañu obligation ak devoir ñëw teew fi au-delà de l'acte bu ñuy def de solidarité envers Abdou Nguer c'est un acte patriotique à la limite yaa ngi dégg parce que képp kuy patriote képp ku nekk citoyen war nga ñëw wane ne ni ñuy néewal doole wax sa xalaat ak wax sa soxla lu ñuy déwee doole sax taskatu xibaar ci Sénégal war na arrêté ndax ñi fi nekk dañu diggoon loolu te buñ fi nekkee ba léegi li ñu gis ñu koy doxal dafa waroo ak li ñu diggoon donc loolu moo tax yu mel ni su amee dañuy teew donc nga bokk ci opposition bi ak nga bañ a bokk ci opposition bi nga nekk nit buy joxe ay position pro opposition ak nga koy joxe ci ay position yoo xam ne sax mën nañu ko bañ a màngale noonu je pense que dañu am obligation ak devoir. tey suba le premier Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu jëm ci convocation ak arrestation yi par rapport ak arrestation ci Assemblée nationale nee na yëgu ko woon à travers la presse ko doon njëkk mais jamono ji da ciy dugal da ciy taxaw. du amul tolérance loolu kan ma wax loolu. le premier Ousmane Sonko fan la ko waxee. tey si assemblée suba si. waaw ñun assemblée nationale nag vraiment ñun suivre voilà kooku man suivre ma ko xaw ma lu mu wax et puis il n'est plus notre interlocuteur il est disqualifié pour notre interlocuteur ñun l'opposition actuellement le seul interlocuteur que nous avons c'est le peuple sénégalais donc vraiment man du ma ko jox benn importance li mu wax dégluwuma ko seetaanuma ko amuluma njëriñ amuluma importance. concernant vous les opposants nee na tey da ngeen koy woo moom moo ko gën a miin quoi. ah waaw kon nañ ci ñëw bismillah mais nag su fekkee dafa yaakaar ne saaga ak xas lañ koy duñu fekk ñun duñu saaga duñu xas ñun opposition diide la ñuy def ñoom nag lott nañu si tontu ñun ndax depuis ñaata weer ñu ngi woote à un débat d'idées mënuñu tontu ci loolu ñoom nag sawar nañ yi mel ni am ñu porox ndollu si pour victimiser wu mais li muy xaar su fekkee loolu la wax man wax naa la seetaanu ma ko dégluwuma ko mais su fekkee day waxaat gatsa ñun nag xam ne ñun loolu dépassé nañ ko léegi gatsa d'idées la ñu wax ñun lu ñuy waxtaan mooy lay jëmale réew mi kanam su bëggee waxtaan na ñëw ñu waxtaan ci croissance économique su bëggee ñëw ñu waxtaan na ñu waxtaan ci dette publique bi nga xam ne chaque jour ñu yokk ko te ñoom ñoo doon wax ne dette publique amul bu ëppoon na ñëw ñu wax ci rapport Cour des comptes bi ñoon jéem a gëmloo Sénégalais yi te Sénégalais yi rejeté ko mais ay xasanteeg ay saaganteeg ay daggasante moom yaakaar naa ñun opposition nekkuñu ci loolu donc lu mu ñuy invité su fekkee loolu la wax encore une fois ñun duñ ko ci wuyu lott nañu ci wuyu si ko ndax loolu amul Sénégal njëriñ ñun gàtt di la ñuy wuyu. tey ñu bëri ñuy wax ni que nga xam ne moo di Abdou Nguer dañ koy fay dal ci kaw li nga xamante ne moo di gouvernement. waaw xam nga nit nag noo mel rek da nga yaakaar ne sa morom noonu la mel peut-être ñoom bu ñuy nekk ci opposition loolu la ñu doon def moo tax ñu yaakaar ne ñun ñi am nañ alal bu ñu war a mën a fay Abdou Nguer sénégalais la bu am xalaat ci réew mi di ko wax journaliste yi nga xam ne ñoo fi nekk di wax am seen xalaat ci réew mi ñoom nag am nañ ñu leen waxal ñoom mais ñoom respecté nañ leen respecté bu toll ni ñun jàppuñu sax ne ñi leen di waxal te nekk ay journaliste wala ay chroniqueur ñoom fay nañ leen démb bu ñu nekk au pouvoir ña leen doon waxal ñun jàppee wuñu leen comme ay corrompus tey ba léegi ñu ngi am ñu leen di waxal ñoom te jàppale wuñu leen ay corrompus ay sénégalais lañ leen jàppee parce que on les respecte des sénégalais qui ont leur opinion qui peuvent dire des choses sans difficulté maintenant nag su fekkee da nga am say ancienne pratique yaakaar na ñun ñi ci pratique yooyu la ñu nekk yaakaar naa waxul naka si xëndal ngay wax boo xam ne amul njëriñ benn nit ñun duñ ci commentaire vraiment
tey ki nga xam ne nag opposition bi def na ko tey jii mu am ci ñenn ci askan wi di wax ne ak ñu mu léegi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy député yi dañoo waroon dem taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko ndax ñoom ñoo leen waral. waaw sànq maa ngi dégg ci yoon bi bu may ñëw may dégg ñuy wax ne am na ay kàddu yu ñàkk teggin ak yu ñàkk kersa yoo xam ne premier ministre bi wax na ko assemblée képp ku doon weddi nag opposition tey am nga preuve que ne ñii nekku ne ay nit ñu war a toogal waaw loolu je pense que ki ko doon weddi démb tey xanaa peut-être war nga ruus peut-être ndax ña fa demoon sax yaakaar naa liñ ma dégg ci li ñu wax gàcce lañ fa mujjee jëlee ndax soo woowee nit ci idée mu lay tontu ci ay xas ak ay saaga yaakaar naa soo amee fulla am fayda waroo fa dem da ngay dégg nag ñu naan pencum ndaw askan bi assemblée nationale assemblée soo fa demee idée moo la fa yóbbu ak xam-xam mais assemblée boo xam ne saaga ak coupé micro xasanteeg wax yu ñaaw yaakaar naa askan bi amu fa njëriñ amu fa soxla donc ñoom yónni mënuñ fa am njëriñ mënuñ fa am soxla donc moi je suis parfaitement d'accord avec les députés et je pense même d'ailleurs le mandat du peuple nag. mais mandat du peuple mooy lan yéen la yónni pour lan pour ngay waxtaan est-ce que dañ la yónni pour ngay daggasante est-ce que dañ la yónni pour ngay xasante su fekkee ndaje ba xasante ak daggasante moo am loo fay wuti donc peuple sénégalais bi nga xam ne débat di la bëgg débat di lay wootee yaakaar naa yóbbuñu suñu ndaw assemblée pour ñuy xasante pour ñuy saagante donc ñoom suñu gisee ne xasante ak saagante boobu am mais naturellement dañuy boycotter et donc je suis d'accord avec eux et d'ailleurs même ñun au-delà des députés nous tous nous devons boycotter l'insulte nous devons boycotter l'insolence et l'arrogance nous devons boycotter comme tey ni ma boycotter li muy wax nii man ñun ñëpp journalistes yëpp dañoo war a àndandoo ñun ñëpp boycotter ñun daal en tout cas ku ñu saaga baal nañ la ku ñu xas baal nañ la ku ñuy woo ci xeex baal nañ la ku ñuy xuloo ci xuloo baal nañ la journalistes yi tamit ñoo war a njëkk a boycotter waa saagaak xasanteeg wax lu ñaaw yéen seen bopp yéen a ko war a njëkk a boycotter te ñoom loolu la ñuy woo voilà maintenant nag ku ñu wax ci ay débat bi nag ñu tontu la. d'accord sa liggéeykaay bi gàtt ndax ñu ngi xool. waaw loolu amul solo loolu ça me concerne moi personnellement. parce que coow li dafa bëri. waaw non amul benn coow. dañ la forcer pour waaw xam nga man tuuti naa pour nekk débat public. yaa ngi dégg loolu c'est naturel moi je suis un fonctionnaire de l'État voilà affecté quelque part je vais travailler comme ñëpp yaa ngi dégg comme ñëpp man je suis pas un politicien professionnel. maintenant def ko débat nag c'est vraiment un problème pour moi sincèrement. Mansour Faye sama tey wuti na convocation am tey mais dafa da nga ko kii da nga ko repoussé waat. waaw ñu ngi toog di déglu maintenant nag li am solo rek Sénégal yëpp nañ xam ne ñii li leen fi teg ñu ne jaay doole moo am ci réew mi ba tax ñu ne jël nañ président Macky Sall tey ñoom ñoo dàq jaay doole ñoom ñoo gën a mën a jaay doole ñoom ñooy wane doole tey dañoo beew di jaay doole di wane nit ñi ne ñoom ñoo fi nekk waaye nag ñu leen wax ne leen fii ku ne jaar na fi nguur gu ne ñëw na fi nguur gu rëy ba ëpp nguuru Firawna te jóge na fi voilà donc loolu nag vraiment amul njëriñ amul benn solo donc dañ koy condamné te vraiment je crois que c'est moom tamit jamono ji mu nekk ci loxo voilà Simon Faye mu nekk rek ci loxo yoon ñu bëggoon a xam sa gis-gis. waaw c'est vrai qu'il a été mis sous contrôle judiciaire mais loolu yëpp encore une fois day wane ne réew mi dafay dellu ginnaaw ci wàllu démocratie dafay dellu ginnaaw ci wàllu liberté d'expression ñaata yoon ngeen dégg journaliste yi fi jàpp ñaata yoon ngeen gëj a dégg journaliste yi fi jàpp mais tey suñu demee ba journaliste su waxee xalaatam sax yaa ngi def ñu jàpp ko et puis moom lu mu wax c'est clair ay numéro compte yoo xam ne maîtrisé wu waxu ko xamu fu mu jógee ni ñu créé ko fekkee dañoo bëgg am ay ñu ñuy jàpp tey am nañu ay sites yu fi nekk su fekkee dañoo bëgg ay journalistes yi jàpp ci wax yu ñaaw am nañu ils sont très bien identifiés te si ñoom la ñu bokk nañ dem jàpp ñooñu loolu moo gën a yomb. yéen avocat ñooy la Abdou Nguer. waaw loolu je pense que bëri nañu je pense que c'est pas une question très importante. par rapport ak appel à l'état public ñoom ñu leen demoo 405 milliards yoon gis nañ ni am na benn poste non loolu moom yaakaar naa léegi xale yëpp dañ koy naawee comme li ñu wax ci moom la ñuy naawee fu mu toll nii loolu c'est de l'intoxication c'est de l'instrumentalisation c'est de la fausse information loolu mooy vraie fausse nouvelle la vraie fausse nouvelle c'est de faire courage li nga xamante ni mu nekkoon convocation kii di Simon Pierre Faye mais balaa ñëw ci mbiru Abdou Nguer d'abord on a entendu que Simon Pierre Faye actuellement bàyyi na ko mais sous condition loo jàngatee mbiru Simon Pierre Faye. bon lu ñu jàngatee mbiru Simon Pierre Faye yéen ñëpp daa yaakaar naa ne dégg ngeen ko li nga xamante ne moo am mooy que ne Simon Pierre Faye moom si boppam wax na ko yëgul fekkewul gisul te yorul contrôle yi nga xamante ne ñooy procéder à la publication de ce qui se passe au niveau tout simplement de cette page te nekkul ne yow yaay rédacteur en chef rek lépp lu xew rek dañuy ñëw endossé ko jox la responsabilité et que tey Sénégal dafa toll foo xam ne dañoo war a mën a mbax li nga xamante ne day faagaagal les libertés individuelles tey gis nga les journalistes sont traqués aujourd'hui le premier ministre a haussé le ton devant l'Assemblée nationale pour menacer la presse menacer des leaders d'opinion
pour tout simplement tout simplement pour mettre mal à l'aise les personnes, ces gens qui sont à la revendication de leur liberté individuelle. Et ça, c'est pas bon. Nous ne sommes pas dans une république bananière. loolu moo tax nag tey ñu ñaawlu li nga xamante ne tey Simon Faye téyewoon nañ ko fa ñuy sant yàlla aussi bañ ko defee contrôle judiciaire. ñu dégg ci information yi kat yéen si seen plateau la déggee mooy plateau Sen TV am benn journaliste bu jigéen tudd Salma Ibrahima Fall moo def benn post di ne kat moom Simon mi ngi ci ay méthodes yu métti foofu ca fi nga ko téye et il paraît que Bougane nga leen sa patron moom moo nekk ci ginnaaw loolu da nga ko dëgg la xam nga dëkk bi dafa am yoon xam nga toog rek di wax li ngay wax taxaw procédé Simon mu ngi woon en garde à vue ñu defeere ko parquet mu nekk sa confrère tey nga am leneen loo xam ne da nga ko waroon def en solidarité de corps nga taxaw fële di ko ŋàññi di ko xas di ko yéene kaso dem nañ mais attendez loolu c'est des affaires loolu moom c'est des allégations yoo xam ne ça n'a aucune amul benn importance day comprendre moom mas la fa liggéeyee xam na la fa ne xam na la fa am et que dañu bëggul wax rek bëgguñu wax di sori rek moo tax moom waa Sen TV ñoom dinañ mën a tontul waa Sen TV dinañ mën a tontul seen bopp non lan lañ koy porter plainte loolu moom waa télé ba la waxal waa télé ba daañu ko tont section de recherche alors mu di rek vidéo boo xam ne gis nañu ko moo amalee ko foofee ca Source A TV. bon xam nga lii nii yëpp dafa bokk ci confiscation des libertés individuelles tey ce qui se passe actuellement su fekkoon ne moom lañ def tey premier ministre kon tey premier ministre bu nekk fii premier ministre taxaw na fi amul lu mu fi waxul bouleversé na fi caravane te lancé na fi caravane de la liberté à Kolda jusqu'il y ait mort d'homme am na ba bam nit ku dee mu bouleversé barrière gendarmerie ak police au niveau de Touba te kenn defu ko dara taxaw na fi ne nañ génne président de la république ci biti dakate ko comme Samuel Doe nit ñi jàppuñu ko wax na fi ku dee sa day juraat y a beaucoup de choses ab nu ngeer waxu fi lu fi waa Pastef waxul bu ñu waxantee dëgg taxaw nañ fi gis nañ ci niveau taxaw saaga fi ay xalif généraux saaga fi ay dignitaires menacé fi ay jigéen taxaw wax fi lu leen neex. loolu am na ndax dafa war a tax tey ñu continuer ci lancé boobu Ousmane Sonko en tant que opposant ak premier ministre ndax mën nañu ko. premier ministre daal moo mën a indi si dëkk bi jàmm moom moo taxawaat tey assemblée nationale di menacé ñëpp dégg ngeen ko ministre de la justice toog na ñëpp toog na mais nee na moom mooy jël les choses en main. wala maintien de l'ordre aussi. waaw mais maintien de l'ordre am na ñu nga war a jox xam nga tey nu mu fa mënti demee war na am verticalité am na kuy diriger moom premier ministre la am na ministre de la justice am na procureur am na keneen ak keneen mais moom tey bu demee ba toog mais moom mooy jëlal boppam les choses en main moom mooy arrêter les dérives yi nga xam ne moom moo xew ci réseaux sociaux yi mais nag il faut qu'il commence le chef du gouvernement d'accord mais hiérarchiquement il est le chef du gouvernement mais il y a le ministre de la justice il y a d'autres entités qui sont des démembrements de son gouvernement qui dépendent du gouvernement mais tey jàmm moo fi mën a indi lu ko mën a indee mooy moom moo war a xool naka lay tempérer taxaw wax ak sénégalais yi juróo leen jëndoo leen moomoo leen da nga leen rek votel dañ la votel fal la tu es le premier ministre de ceux qui ont voté pour ton parti et ceux qui n'ont pas voté pour ton parti donc aujourd'hui li nga xamante ne moom moo am mooy moom il appartient à Ousmane Sonko lui-même de baliser un climat de paix et que aujourd'hui on l'attendait sur des questions de la cherté de la vie avec les pères de famille qui sont confrontés à la nécessité d'entretenir leur vie gis nañ dund bu cher gi gis nañ étudiants yi ni ñuy yéexee jot seen bourse yi ñu koy xaar foofu yëpp mu ñëw tey di dànkaafu di menacer donc je pense que loolu jadu ko fi fii mënu ci ko dal li xew tey ci réseaux sociaux yi ndax jàpp ne tamit ab mbir la boo xam ne dañ ci war a taxaw maanaam saytuwaat ko ndax liberté d'expression wax na ko mais tamit nee na jàpp na ne que li xew ni dafa bëgg a ëpp ci ay attaques jëmale ko suñu ay autorité